laa la wax l'observateur ne discours fin d'année bu président Bassirou Diomaye Faye tey jii moo di gulet ci moom dama ne affirmation lay doon wala faux pas l'observateur ne lu nekk mën na caa xew le point info nee na lii xew te mënoon ñàkk kay moo di Amadou Ba nekkoon fi limaani jëwriñ ji Abdoulaye Sylla njiital Ecotran ñaan ñi seen ak nekk assemblée nationale mënoon naa ñàkk ndax seen ak njariñ du foofee seen ak njariñ ci askan wi la le point info moo joxe boobu lépp xibaar nee na Amadou Ba nekkoon yi limaani jëwriñ Sénégal yi téewoon na ko ci beneen domaine moom ak xam-xamam moom ak jàngam moom ak expérience am neexul ba neex waaye place am du assemblée nationale waa Abdoulaye Sylla nag foo leen ko fàtte moom mi nga xam ne champion la ci secteur BTP bokk si ñi war a tabax Sénégal lu ëllëg waaye dama ne ñaar ñii neexul ba neex waaye seen place du assemblée nationale nañu woo seeni suppléant wàcc si terrain bi pour répondre aux besoins du Sénégal dans d'autres domaines laa la wax jeexaleex tribune yéene kaay nee na la xew ca Séville Espagne ñaaw na laa la wax Mamour Bakhoum mi marchand ambulant la ci réew ma ngir daw takkadeere laa la wax dafa dem tëb soobu ci dex bii ñuy woowee Guadalquivir fa rek gis takkadeer yi doon daw soobu ca dex ba ñàkk bakkanam moom Mamour Bakhoum marchand ambulance Espagne kon mu ngoog dig daji seeni kaay jaa ngeen jëf